yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak métit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay. billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina muhammad nabiyil amin waridallahi tam waridiyallahu an sahibil khatmiyati wal kanmiyati abil abbasi ahmad dimni muhammad atijani waridallahi tam an shaykhina al muazzam wa shaykhina al mubajjal wa shaykhina al mukabbar cheikh Mouhamadinil Muntaxa atala Allah wa amrahu wa baqaahu bi jaahi rasulillah mbokki julit yi topp émission bi ñu tuddee sàmm sa koor mu am si diir ak weeru koor bu tedd bi weeru koor bu màgg bi heure bi jotati na moo tax te itam ñëwaat nañ yëm nag mu ànd ak ndimbal ak borom bi subhanahu wa taala kaddu gaa ngi ñëwee si daarul arqam ibnu abil arqam bi kawlaqa tawra naw bi yoofin wa marratan bi baadi sa daaral fasiqina kusala li hën kooka min ban kooka jaa xadimukum yuwaali lakal asfara wa atola mu mel ni ñu ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal yàlla tawfiq ak taysir barkenti bi kaddu gaa ngi jaar fi mu naan jaar mooy tax nga mën see jot heure bi nga naan si jot mu nekk cabinet Tawfekh TV ak daarul arqam TV ñooñu ñoo si def jàppandal ba nga si mën a jot ñu ngi leen di ñaanal yàlla tawfiq ak taysir barkent bi xam naa da nga wax ne sax sàmm sa koor mën naa tudd beneen tur bu may sàmm sa koor waaye léegoo-léeg jamono moo koy xaw a laaj moo tax jamono bi ni mu demee ak yi xew xadaayaa yi xew ñi bëgg nga jot si te itam mu leer la
moo tax ñu see faral di ñëw du ñàkk am na ñuy waxtaan si koor te bëri na lool tey nag dañ am ñaari jàngat wala ñaari leeral donta déglu nañ lenn si kàddu président de la république waaye kooku moom dañ koy bàyyi ba beneen yoon rek waaye nit daal ndek mën a nekk lu nekk léegi dañuy ñëw rek si ñaari jàngat ñu nag duñu faral di bëgg tudd tur kooku duñ koy bëgg si kii te itam duñu faral te itam ay masaa'il xaraam naag dagan na moom yooyu ñun daanaka duñ ci faral di yëkkati ko bu baax dañu gis benn ku ñu tuddee Omar Diallo yaakaar naa la tudd yaakaar naa ibaado la mooy ñooñu nga xam ne ñoom nañ ne yàlla nañ gëm ak yonent bi fa la ñeem kurus moom waxuñu si dara ak sëriñ ak nangam waxuñu si dara nangul nañ leen ko seen diina sell na lool seen diina rafet na lool seen diina jekk na lool yàlla ak yonent bi ku ko gëm di julli di or joxaasaka loo sokkati siyaa daal la kon nangul nañ leen seen diina ji sell na lool nangu leen seen pas-pas sell na lool en même temps barke na lool yàlla yokk leen barke yonent yàlla Muhammad dégg nañ ko ñu dalal ko si télé boobu ñu tuddee ITV wala TFM mu def interview bu yaatu ñi nag lu njëkk la dégluwuñ ko yéex nañ koo jot sax parce que benn mbokk bu baax moo ko jot dégg nga si moom sax laa jëlee tomb yi nga xam ne mbokk mi wax na ko mu jëm si Iran lu tax nag ñi si jëm a leeral mbokk yi dañu bañ fu mu taxawoon di ko wax dëgg la boroom xam-xam la maanaam kuréel ga mu nekk am na ñu koy di ko déglu ñu koy ñaanal yàlla yokkal ko tawfiq ak taysir barkeent bi yàlla yokk seen mbooloo barkeent yàlla Muhammad léegi nag mu wax fa ay mbir mu jëm si Iran léegi nag mbir yooyu mu wax ko mu jëm si Iran da ko analyser bil aqidati maanaam da ko wax mu jëm si pas-pas dinaa la si jëlal juróomi tomb bu si jotaay bi xajee su ko defee ñu daaneel ko suñu baay boobu moom tam ñu ngi koy ñaanal yàlla tawfiq ak taysir barkeent bi nga xam ne yàgg na di wax si télé yi yàgg na di wax si rajo yi dégg nga waaye ñu ngi déggee fan yi mbokk mi awaay ma ko muy leeral allahumma laka sumtu wa bika amantu wala risqaka aftartuka wala aftartu faghfir li ma qaddatu ma aqartu gis naa sa yeneen mbokk di si wax ak niñ ko waxee noonu su ko defee bu dee taw may nañu ko dañ ñëw si ñaari daggit yooyu incha allah taala kenn ki wax si wàllu Iran mu ngi tudd Omar Diallo wax naa ko si njëlbeen nga xam ne dañ ko dellu si kuréel ga mu nekk tomb bi mu nekk wax dafa wax ne Iran dañu saaga saxaaba yi boobu mooy tomb bi mu njëkk a tudd Seydina Omar nga ne Iran dañu saaga saxaaba yi yan saxaaba la ñu saaga mooy da nga ne Abubakar la ñu saaga dañu saaga Ousmane dañu saaga Seydina dañu saaga Omar lu tax sa wax nga ne ñoom dañ ne yonent bi bi muy ëyu ji boromam dafa bindoon benn leetar ne leetar bii ma bind maanaam su ma fi jugee Seydina Ali yin mooy toog si xilaafa gi moom loolu mooy yow loolu nga wax ne dégg nga waa Iran loolu lañ wax moo tax kon xilaafatu Abubakrin Siddiq waa Iran nañ ne du xilaafa Omar ibn al-Khattab waa Iran nañ ne du xilaafa Ousmane ibn Affan waa Iran nañ ne du xilaafa fi mu tàmbalee nga dem mu ngi tàmbalee Seydina Ali yin karamallahu wajhahu après mu ñëw ba si dernier mu nekk fukki xulafa ak ñaar mais nga ne waa Iran nangu luñ ñett ñooñu de dama xamul nag li nga wax da nga ko liir si téere seen borom xam-xam yi
wala da nga ko foree si mbedd yi ma wax la loo xam ne ñaara mën a am benn da nga ko umpule te boo ko umpilee bu dee li ma wax ne xamoo ko kon warul la woon ngay wax sa xëddiya boo xam ne xamoo ko bu dee xamoon nga ko te waxoo ko en même temps xamoo amaana ilmiya xamoo ne 2010 le 7 octobre 2010 Aliyun Khamenei mi génn àdduna si juróom benn fan si gannaaw def na benn fatawa na fiñ toll nii maanaam tere nañ képp koo xam ne nga ne chia nga tere nañ la ngay saaga ahlu sunna wal jamaa ahlu sunna wal jamaa Arabie Saoudite si lañ bokk ahlu sunna wal jamaa yéen eba bi ngeen ne si ngeen bokk parce que yéen wax na yéen ahlu sunna yéen ngeen ne si ngeen bokk ahlu sunna wal jamaa waa Turki si lañ bokk ahlu sunna wal jamaa dégg nga maanaam ku dul jullit rek ku dul chia rek sa nga bokk le 7 octobre 2010 la def fatawa ne tere nañ képp kuy chia muy ŋàññi maanaam ahlu sunna wal jamaa la siyama saxaaba yi nga xam ne bi ko Ali Khamenei defee majmuat yi nekk si àdduna bi te di def wàllu fatawa moo xam mamlaka arabe saoudia moo xam yeneen bépp réew boo xam réewu jullit la te ñaan fa benn maktaba boo xam ne maktaba fatawa la ñoom dañ jug di encouragé Khamenei si li mu def na ko maanaam ñaanal ko yàlla jaajëfal ko waa léegi ki taxaw 2010 7 octobre 2010 nag bu kenn waxate kaddu gu ñaaw mu jëm si ahlu sunna wal jamaa est-ce que kooku dina digle ñuy saaga Aboubacar ibn Siddiq wala ñuy saaga Omar ibn al-Khattab wala ñuy saaga Ousmane ibn Affan yow xam nga ne sa xel nanguur ko man mii di wax ak yow sama xel nanguur ko bu dee jotoon nga si lii te nettali ko biñ la laajee sa télé ba amoo amaana ilmiya bu dee nag jotoo si woon kon waroo si woon a wax parce que comme xamoo ko da nga si war a néppi lii mooy tomb bi nga njëkk a wax deuxième tomb ba da nga wax ne Ali Khamenei bi mu defee lii am na ku ñu tuddee dégg nga Yahya Sal Khabis moom chia la mais daa nga xam ne defee li ba pare dafa génn di ko attaqué naan ko mënoo ñëw dox diggante ñin ak saaba yi ñin dañuy wax saaba yi lu ñu neex te kooku soo demee Iran Khabis lañ ko tuddee maanaam Yahya Sal Khabis lañ ko tuddee waa Iran benn bandi lañ ko jàppee waa Iran benn nit ko bon lañ ko jàppee kon yow bu dee borom xam-xam nga na waroo sukkandiku su waxee kookale ñëw di nga teg si penc mi naan Iran lii lañ jëm kon tomb boobu moom nga njëkk a wax loolu mooy lii si am deuxième tomb ba da nga wax ne Iran ñoo dimbali Hawsi yu nekk Yaman ñi attaqué Makkatul Mukarrama loolu nga wax te yow jàng nga si sunna ne ñaari nit bu ñu amee problème bu ñu nekkee noonu kenn ki mënul seede keneen ka mënul seede keneen ki loolu jàng nga ko Seydina Omar ñoom ñaar kenn mënul seede moromam te yow version bi nga jël ne waa Iran ñoo dimbali Hawsi yi ñi attaqué Makkatul Mukarrama loolu ñan ñoo ko wax mooy mamlaka Arabia Saoudia ñoo ko wax te ñoom bi ñu waxee lii xaayidiina yi nekkoon xaayidiina yi nga xam ne ñoo jiite Hawsi yi nekk Yaman dañ génn mubasharatan ne Arabie Saoudia li mu wax ne ñun dañ jël ay machine ciblé ko si Makkatul Mukarrama loolu du dëgg ñun Arabie Saoudia moo jël machine am dóor ko capitalu Yaman ñi jël seen machine di faye ko dóor ko capitalu mamlaka Arabie Saoudia te mooy Riyad mais nag Arabie Saoudia ñoo jël seen machine dóoraat ko Makkatul Mukarrama pour wax jullit na leen Hawsi yi jël nañ seen machine
dóor ko makkatul mukarrama pour julliti noonu xaasu yoon yi lii mooy lislaam bu dee li ma wax ne xamoon nga ko boo ko nettaliw amoo amaana ilmiya bu dee li ma wax ne xamoo ko woon kon yow waroon wax sa xadee bi parce que daa am loo si réer yàlla yow jàng ne wala taqafu maa laysa laka bi ilmun parce que inna samaa wal basara wal fuaada kullun ulaaka kaana anhu mas'uula kon lii mooy deuxième tombe bi nga waxoon te ni nga ko waxee loolu njumte la yow ña nga jël seede matuñ seede ña lay seedeel yow loolu xam nga ko xam nga ne noon islam nee na noon mënul seede si moromu noonam te yow li nga jël comme référence ñoom noonu ñoo ko wax léegi lu tax ba ngay nettali jëloo te itam li dégg nga xawsiyoon yi wax kon loolu te itam bu dee xamoon nga ko te nettaloo ko amoo amaana ilmiya bu dee nag xamoo koon kon waroon wax si xadee bi parce que am na loo si réer yi beneen bi mooy da nga wax ne waa Iran dañ ne makkatul mukarrama kaaba ga sobe la ñin yaay wax ba tey de nga ne waa Iran dañ ne makkatul mukarrama kaaba ga fa nekk sobe la ñun ñi ngi xaar Mahdiyul Muntasar bu ñëwee laabal kaaba gi ñu doog a dem aji lii mooy li nga wax waaw 2025 bii ñu passé lu mat juróom-ñett fukki junne nit yu jógee Iran yu mat juróom-ñett fukki junne nit yu jógee Iran ak lu tegal ñoo jógee Iran dem aji makkatul mukarrama waaw ma laaj la léegi néeg boo xam ne da nga jàpp ne sobe la ak aju makk léegi lu mu méttee il faut nga def sa ay millions est-ce que lu mat juróom-ñett fukki junne nit dañ jógee Iran ba makkatul mukarrama xaj kaaba ga seer yonent bi est-ce que ñooñu mën ngaa wax ne mën nga ñuy wax ne dañ jàppee kaaba ga sobe ñu koy gëm kon loolu ñi nga toogatoon bu doone xamoon nañ ne waa Iran daaw rek lu mat juróom-ñett fukki junne ni dem nañ aji alu tegal dañ xam ne li nga wax nii njumte la kon xadiya bi bu dee xamoo ne waa Iran daaw dañuy aji kon sa gëstu des na bu dee xamoon nga ko nag te waxoo ko xamoo amaana ilmiya te boo ko amul kon da nga war a nit beneen bi yaa ngi wax ne alquranul karim yaa ngi wax ne waa Iran dañ ne alquranul karim matut ñi ngi xaar Mahdiyul Muntasar nga ne waa Iran ñoo wax ne alquran matut ñi ngi xaar Mahdiyul Muntasar Iran yow nga ne Iran ñoo ñi ngi xaar Mahdiyul Muntasar bu ñëwee mottali ko ñu doog a jàng alquran yow de réew bi nga nekk mu Sénégal nekk Afrique xar yi passé nii rek am na candidat bu jógee Sénégal dem Iran pour musabaqal qur'aniya te bañ demee si musabaqa bi waa Iran lañu ubbee dañ ne nit ñi lu ñuy tuumaal naan nit dañ gëm ne alquran matul dafa manqué loolu du dëgg ñi dem Sénégal amoon si candidat gars yi dem bañ demee jàng fa alquran biñ jàng si Sénégal muy minal baqari ila min jinsi wa naas amul lu si yokk amul lu si manqué bu doone dañoo jàng beneen alquran bu bokkut alquranu Sénégal konoon biñ am Sénégal dafa am candidat kon Seydina Omar bu dee li ma wax ne xamoon nga ko te waxoo ko amoo amaana ilmiya te ba ma amaana ilmiya dangaa waroon a néppi bu dee ni li ma wax nii nag xamoo ko woon kon xëddee bi waroo see wax demal nga gëstu ji ba gën koo xam yow ak Muhammad kii neem xamu leen si daal beneen bi da nga wax ne Iran liñ def Syrie mooy xëddee bi xaw Syrie nga xam ne Basarul Asad moo fa nekkoon baayam di Hafisul Asad moo fa nekkoon bi baayam génne àdduna Basarul Asad toog nga ne bi gars yi ñëwee bëgg a dugg Syrie da nga wax ne waa Iran ñoo ñëw dimbale Basarul Asad ba Syrie ñu rey fa ay junne si ay doomu aadama wax nga dëgg de li nga wax ak nekk dëgg rey nañ fi lu bëri nga ne léegi pourquoi ñi dem dimbale waa Syrie mais Basarul Asad chian la
waa Iran ay chian lañ yow mii mbooloo mi nga nekk da ngaa bëgg mu yokk man mii mbooloo mu ma nekk dama bëgg mu yokk ma laaj la ban mbooloo si aduna bi moo nekk mbooloo bi nga xam ne borom bëgg mu yokk léegi nag comme waa Syrie Bachar Assad chian la waa Iran chian lañ moo tax bi leen ahlu sunna attaqué waa Iran ñëw dimbale leen ray fa lu bëri ñu xeex fa lu bëri Bachar Assad génn dem riche te Bachar lu tax moo dégg nga Poutine pour mu dimbale ko Poutine dafa amoon relation ak bàyyi Bachar Assad te mooy Hafisul Assad léegi nag moo tax bi mu jàqee ki mu yaakaaroon la ko oo mu ñëw dooleel ko waaw pourtant yaa ngi nettali li Iran def Syrie waaw léegi lan moo tax nettali oo li waa Arabie Saoudite def Yaman pourquoi nettalool li Arabie Saoudite def Bahreïn Seydina Omar xam nga ne Bahreïn chian ñoo foofu mais Bahreïn que royaume moo fa nekk comme lu nekk Makkatul Mukarrama moo nekk Bahreïn maanaam mooy baay ji moo fay toog su dee doom ji toog bu doom ji dee sët ba toog xam nga ne moo nekk Bahreïn léegi nag moo nekk Bahreïn te ñëpp sa nit ña ay chian lañ léegi ki yor royaume ba buur ba fa nekk xam ne bu toogee chian yi ñoo ko sa dëkk ba buñ defee élection ñoom ñooy gagné élection yi léegi moom heure sunna la mu woo waa Arabie Saoudite ñu ñëw dimbale ko ñaata nit lañ fa rey lu tax waxoo ko lu tax waxoo Arabie Saoudite biñ duggee Bahreïn ñaata nit lañ fa rey Arabie Saoudite biñ duggee Bahreïn rey nañ fa juróom-ñaar fukki junni nit yu tegal te ñëpp ay chian lañ pourquoi nettali lii nga nettali li Iran def Syrie benn xamoon nga ko soo ko xamee te nettaloo ko amoo amaana ilmiya deuxième xamoo koon te boo xamut waroo wax si xadiya bi beneen bi waxaan nga tey itam maanaam Arabie Saoudite la ñu def dégg nga la ñu def fi nga xam ne moo nekk Yaman lu tax bi ngay nettali li Iran def Syrie maa ngi juum ne Bahreïn maanaam li Arabie Saoudite def Yaman mais lu tax ba ngay nettali li Iran def Syrie ba tey nettaloo li Arabie Saoudite def Yaman rey fa juróom-ñaar fukki junni nit ak yu tegal ba pare tëj maanaam gaw leen Arabie Saoudite bañ na ko ba dëkk ya denoon Yaman yëpp da koo gaw maanaam màggat yi di xiif di dee xale di xiif di dee te yow xam nga ne jàng sharia ne guerre bu amee le droit international dafay tere sax guerre ñi attaque hôpital dafay tere day tere si guerre ñiy rey ay xale day tere si guerre ñiy rey ay mag te yow Arabie Saoudite dañ gaw Yaman mag ñi naanuñ xale naanuñ ñëpp di dee ba mujj gi droit international moo Arabie Saoudite mu bàyyi gaw bi gaw Yaman pour mag ñi mën a lekk mais pourquoi lu tax ba ngay nettali li Iran def Syrie pourquoi nettaloo li Arabie Saoudite def Yaman beneen bi yaa ngi wax ne Iran ñoom chian lañ gëm maanaam chian gi dañ bëgg ñëpp gëm ko waaw ñi nekk yéeféer na bi yëpp ñëpp buñ sañoon ñëpp nekk yéeféer ñi nekk julit ñëpp buñ sañoon ñëpp nekk julit ñi nekk orthodoxe ñëpp buñ sañoon ñëpp nekk orthodoxe ñu gëmee sax ñëpp buñ sañoon ñëpp gëmee sax maanaam aduna bi kuréel goo gis moo xam diini yàlla wa siyaasiyatan dafa bëgg mbiram yokk suñu président bii tay def nañ benn daje pour lan pour yokk mooy coalition ba mooy yokk pour lan maanaam daje pour lan pour yokk moom la mu bëgg a yokk man laaj ne est-ce que am na benn kuréel ci aduna bi bu bëgg a yokk léegi pourquoi yow nga nekkee baata seen diine rafet na lool seet na lool nga bëgg am ko si dugal pour ngay def dawa pour am ko si dugal léegi lu tax yow ngay def dawa te nanguloo waa Iran ñu def dawa loolu laay laaj wala waa Iran moom Syria wala waa adduna bi moom ñëpp mën nañu def dawa la man nga am sa parti politique di oote pour yokk ko man nga am sa mbooloo oote pour mais Iran moom sañuñ loolu wala noonu la bu dee noonu la loolu day nekk xismatum diisa
mel na ni tomb yi mooy tomb yu ñu jëloon si li nga wax donte ñun dégluwuñ yëpp waaye mbokk mi ko déglu dégg nga xamal ñu tomb yi benn par benn jàngat ko loolu lañ ko xamee parce que ñun dégluñ ko kon lii mooy li si am tomb bi nga wax rek lii mooy leneen li si am beneen bi suñu baay bu tedd nga xam ne yàgg na di jàngale xam ne yàgg na di waxtaan nga xam ne yàgg na di orienté nit ñi ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan goo xam ne dafay ànd ak wér ñaanal ko yàlla defal ko tawfiq taysir barkenti bi muy suñu baay Taïb Socé yaakaar naa côté bii lay dëkk yaakaar naa dëkk yi nag gën a kaw rek dafa doon wax si alawma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faghfir li ma qadamtu ma qartu mu ne gannaaw buñ dogee lañ koy dog di wax dama xamul nag ban téere la ko gisee wala dama xamut xalaatu boppam lay wax wala dama xamut ndax am na argument mu ngi firi nag alawma laka sumtu waaye nag nit ñi xamuñ la alawma laka sumtu yëpp xadam la allahumma laka sumtu maanaam allahumma yow buur sumtu woor naa lakka baay wa amantu gëm naa bika wa aftartu ala risqika xam naa firi bi moo lay xaw a si nga riir yi boo firi alom lakka sumtu rek doo comprendre affaire allahumma yow buur lakka ñeel la sumtu or naa déedéet allahumma sumtu lakka wa amantu bika wa aftartu ala risqika lii lay firi waaye boo ko firee aftartu laa dogee aftartu moom xam nga ne bàyyi xam nga ne fin la ak fin la maanaam fin la bu njëkk fin la maanaam fatara bi mënul firi laa dogee non du tëggam sa avant la fatara dog na bii sa tànda sa wërsëg ba bàyyi loolu moo si nekkoon maanaam fatara dogee na nga ne soo bëgg a wax dog naa da ngay sukkoon laama baat ba jokka sa taaw fan laama baat ba may raa bi sukkoon nga ko jokka taaw fan may taa bi nga ne fatartu kon il faut nga xadam ko doo ko mën a comprendre sumtu bika amantu bika aftartu ala risqika waaye boo ne allahumma yow buur lakka ñeel la sumtu ooroon naa wa bika si yow amantu gëmoon naa kon gëmatoo mooy gëmatoo wala risqika aftartu sa wërsëg aftartu laa dogee kon dootoo dogati kon ñu ngi tuub wér di jéggalu mais firi bi dëgg mooy allahumma yow buur sumtu oor naa bika ngir yow kese iyyaka na'budu wa amantu gëm naa sumtu oor naa lakka ñeel la yàlla firi ko ne wa ana aji si bii koor gi man maa ko moo tax nga ne ko lakka wa ana aji si bii moo tax nga ne ko sumtu lakka wa amantu bika maanaam wa amantu gëm naa bika moo tax comme def naa lii wa ala risqika aftartu comme di am nag yàlla faghfir lii waaw may ma audience waay yàlla faghfir lii may ma audience waay silan ma qaddamtu li ma def avant tey silan wa ma qartu ak li ma war a def si après bismillah yii tàndarma bi li muy lisaan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex
ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay. yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne